magal bisam ni sandal ngir moodu mojal ci barke Bamba durus ci gisal ci tagg sangam damay xasiidam di woote Bamba durus ci gisal ci tagg sangam damay xasiidam di woote Bamba dakam tanay sax di day sax di seetli ram lu woote Bamba du mam la di def ci yaari leeram di noyi teñom teñee di Bamba du mam la di def di noyi teñom du mam la di def ci yaari leeram di noyi teñom teñee di Bamba ma tàmbalee di taxam la beedi te wax la beedi njëriñu magal ma tàmbalee di taxam la beedi te wax la beedi njëriñu magal ku jug di magal bi bii di magal magal bu dëggal des la magal li Bamba woote di bul ko wute digle ci berde loolu di magal li Bamba woote di bul ko wute digle ci berde loolu di magal Itaali xam na Faransi xam na Almaani xam na lan moo di magal war na kon tey ñi ko tey ko yéexay di dajaloo tey waxtaane magal war na kon tey ñi ko tey ko yéexay di dajaloo tey waxtaane magal di fi safar bi ku ne ci réew mi xam na ni moom rek a di magal 18 safar mi ku ne ci réew mi xam na ni moom rek a di magal man mënuma way ba saa way di jeex te way ma jàmbaat Seex Fallu Jóob laay bëgg a way man mënuma way ba saa way di bëgg a jeex te way ma jàmbaat Seex Fallu Jóob laay bëgg a way Seex Fallu Jóob amul morom amul naa ko loolu waral ma way ko man gëm naa ko du ma ko ñaan Seex Fallu Jóob xamu ko moom du ko digle jàmbaari Tuuba Jóob ak Daaru sant dina doy loo dina bëgg dina Seex Fallu Jóob jàmbaar sant dina doy loo dina bëgg dina Seex Fallu Jóob jàmbaar lay bëgg a way jugat nan ne santaat na ngir yaa fi gën ci ñun mbak yaa baax ci ñun sant nan jugat nan di santaat na ngir yaa fi gën ci ñun jot yaa baax ci ñun sant nan borom kër gu weex ge waral rafle wunu dogan tey dañuy rafle bay ngem mu tey dëggum jaat ñaayo ko yaa seexana Sëriñ Fallu Jóob ñun sant nan aji jaat ñaayo ko yaa seexana Sëriñ Fallu Jóob ñun sant nanu aji jaat ñaayo ko yaa seexana Seex Mulaay Faal ñun sant nanu aji jaat ñaayo ko yaa seexana Sëriñ Xaadim Faal ñun sant nanu dëggum jaat ñaayo ko yaa seexana Mamadu Faal ñun sant nanu aji jaat ñaayo ko yaa seexana Sëriñ Mulaay Faal ñun sant nanu jugat nan di santaat ngir yaa fi gën Sëriñ Muuru Fallu Faal ñun sant nanu aji jaat ñaayo ko yaa seexana Sëriñ Fallu Jóob ñun sant nanu borom jot gu weex ge waral rafle wunu dogon tey dañuy rafle bay ngem mu tey borom jot gu weex ge waral rafle wunu dogon tey dañuy rafle bay ngem mu tey la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha La ilaha
bakkaar ko daw ndax gisee dégg woo gisee dégg di wane boo ko dégg ko taw di am lu danoo ba leen yow ñàkk dana bëgg am la yow bàkke da am doole ndax ñu defal la léegi lu am doole ko war a bàkke da leen talu ci ñu dafa xam la tax di raxate ni rek ngeen koy rek kenn lu ay rek am la defal ñu ko yaakaar kaw ak yaakaar yaa doon loo seen nit mu tan si wut leen du yow te sax lu dul yow mu ñëw la ko xam lu dul yow la daan xamul yow ko la xam yow la xale yi wax ko ak borom Tuuba ci la bëgg moo gën sax yàlla yëpp jaar ko ko tege borom Tuuba ci yow la xale yi tege bu ko yëgul gën la gën wal dëgg xaaral ko kar ci sama ci ko wa salaamu ala mursalin alhamdulillah ñàkk solo ak bu dee ngoon lépp mooy lu baax moo xamul loo ko def moo tax dul faral sax wax waaye képp koo xamante ne dina baax rek boo teewee moom moo ko def mu mel ni seen mbooloo bi ak góor ñi teg ba ñu borom kër gi bàyyi saa bokk fa bi xamul yow waaye bokk suñu tubaab moo tax di wax ku ne xam na ni kaay na lool programme bëri na lool day dugal na waaye boo xamul loo ko def loolu lañ war a ndax nag mën nga yor bëri na lool dugal baax mboolem mun di bàyyi ay dugal baax